yéen ñu bëgg information leer te wóor au temps réel ngeen koy amee ci biir Akassa TV BM télé ci poste nga doon boss Akassa TV BM ngeen koy am ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar ak commune de Mabo région bu Kaffrine département Birkelane yéen ñu am seen programme bëgg ku li ko couvrir da ngay contacter Akassa TV BM lu demee ni publicité wala décoration wala sax communication su ngeen ñu soxlaa contactez nous ci 78 194 91 88 Akassa TV BM moo leer te wóor. wallaahi wa barakaatu mbokki téléspectateur Akassa TV BM ak Daaru Salaam Wanaar TV ñaari seen YouTube yi la nekk diwaan bi nga xam ne mooy foofu ca Daaru Salaam Wanaar waaye di liggéeyal jëmm ju tedd ji Cheikh Sidna Aliou Seck at mu nekk ñi ànd ak yéen fii ci Mbayeen Dakar 26 janvier mu nekk nag région Kaffrine département Katakel waaye commune bu Madinatu Salaam 2 fii ci Mbayeen Dakar bisu Cheikh Younous waaye doom ci Seydina Aliou Seck mi nga xam ne mooy borom Daaru Salaam Wanaar waaye mooy wëli bu Saalum mi nga xam ne moom la ko Serigne Touba waxoon 26 janvier ak bisu Cheikh Younous fii ci Mbayeen Dakar léegi nag ànd leen ak ñaari seen YouTube yi dañ leen jëlal lépp loo xam ne dina am fii ci Mbayeen Dakar ci ruq-ruqaan yi ak fépp rek dañ leen ko wan fii ci Mbayeen Dakar jërë ngeen jëf.